Nous revoilà sur Sénégal Live pour un nouveau numéro de votre émission Def Buzz. Comme j'ai l'habitude de le dire, si on est Def Buzz, c'est pas que kuy def ay ndiombé lañu soxla. Non, dañu soxla képp ko xamanteni ci la ngay yëngu ci sa carrière professionnelle. Manam tu occupes la toile de la presse. Manam tu es médiatisé, motax ñu war la setti. Raison pour laquelle aujourd'hui Def Buzz ak Tonge sur Sénégal Live ñeu setti ko xamanteni on ne le présente plus dans le milieu du sport au Sénégal. Il a fait ses preuves, il a montré qu'il a été un digne fils du Sénégal, il a représenté le Sénégal partout à travers le monde par son nom, par son talent, par ses victoires, par tout ce qu'il a prouvé. Raison pour laquelle aujourd'hui on est là pour voir ko motax ñi ñeu setti ko. Salam alaykoum balla gay nuy nala wa alaykoum salam tans ngay jaar ba di la fay di nuy équipe bi nga xamantene ñom gandal di xiar fans balla gay de yeb di nuy sénégalais yeb di nuy am di jamm ak soppey bu baaxa baax. Tay yakar na ni balla duñ fi tok di présenter nan ki moy balla gay mo def li mo def li parce que woné nga say preuve Sénégal xam nañ ko le monde entier xam nañ ko. Tay suñu né def buzz dafa am lutax ñu ñëw sétsi la da nga jëm ci ben combat té so jëmé ci combat dafa doon combat bo xamanteni revanche la manam da nga woné won sa doolé woné sa performance woné lepp ñu tollu ba 2018 nga war joxé revanche muy combat bo xamanteni da nga ko signé muy sa digënté ak Modulo balla fa la tollu ci préparation yi ak combat bobu. Waaw dañ ciy sant yàlla rek kon ni ñu ko doon préparé lañ koy préparé tout le temps rawati na aussi combat bii nga xamante ne bu am importance si suñu carrière ak li nga xamante ne yàlla bu ko dogaleeg jàmm incha allah ñu war ko àggali am fu ñu teg suñu bët tamit aussi am suñu vision am lu ñu soxlawaat donc qualité yi ñu soxla dafa bëri di ñaan yàlla nag yàlla may ñu si ndam parce que ñu ngi koy préparé kon li mu waree rawati na suma mbokk yi donc ak man mi nga xamante ne maa ko gën a bëgg combat bi gën ko koo soxla gën ko koo fonk te loolu lu ma leer la te di ci ñaan yàlla yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Balla su ma nee sa combat ak Modulo combatation la def ko fi combat bu nekk nag jaloore bu nekk def na mais suñu nee Balla Gaye ne Modulo géejewaay ak parcelle muy ay zone frontalier combatation la tey Balla bëree nga ak Modulo première fois daan nga ko yéen a ngi delluwaat ci beneen revanche boo koy mayaat tey tension boobu Balla naka la ko analyser ak fu mu toll. Non lamb mënta am tension si man boo seetee tey combat yu gën a mag ci àdduna tey man bëri naa ko bëri naa Roi des Arènes bëri naa koo xamante ne jiitu na ma si lamb bëri naa ampleur bëri naa ñëpp lamb la boo xamante ne lamb la rek peut être xëy na lamb la kon ni nga ko waxee mënul ñàkk bañ am coow parce que ñaari mbëri la donc coow dina am lépp dana am waaye daal incha allah ñu ngi koy waajal ni mu waree rek loolu kese la je pense. Balla gis nañu fan yi passé def ngeen seen premier face to face maanaam ngeen def ko place du souvenir ñu gis si ay tension amaat ci tey Balla ban message la mën a lancer pour que tension yooyu bañ a amati ci biir lamb digganteem ak Modulo lan moo ci nekk. Waaw lamb ak tension ñoo ànd lamb ak coow ñoo ànd wane lamb rek ëmb nga lépp. Waaw non tension am na ci lamb Balla def nga fi ba comme bëree nga fi ku nekk jëlee nga fi koo xamante ni 17 ans kenn daanu ko nga ñëw yëkkati ko. Amul tension boobu mais sa digganteeg Modulo chaque fois day am tension moo tax ma bëgg a Balla wax ñu tey ci def buzz lan mooy secret tension bi diggante Balla Gaye ak Modulo. Waaw boobu am na tension kon li nga wax rek noonu sànq lamb jooju ci la ñu waxee ne CNG day jël motuwaayam ci ceinture contrat gi demee noonu mais ñaari mbëri la rek dayoo bi nga xamante ne am nañ ko donc il faut que lamb jam tension loolu mënta ñaax. Balla looy wax Modulo ci revanche bi janvier incha allah ma koy waajal ànd si ak sumay mbokk bu baax a baax a baax a baax waaw ànd si ak sumay mbokk ànd ak sumay am di jàmm ànd ak ñu bëgg Balla Gaye dee ba mu jeex tàkk man tam moor ci fas yéene entraîné liggéey ba yàlla meñ ci ndam te incha allah bu neexee yàlla suñu borom yàlla dinañ ci may ndam bu wér. Préparation mystique fan la Balla toll ci diggante Modulo parce que gars yi nee nañu Modulo il est trop mystique. Waaw lamb moom boo nee lamb ne mystique parce que doo bàyyi dara. Waaw mais dañ ne Modulo il est trop mystique. Waaw c' est très normal parce que nu mu toll moo tax lépp li nga xamante ne rek dafa ci mystique la ko mën a profité tollu ñu mbëri donc moom il faut que mu profité ci mystique bi donc loolu mun ta bañ a ñaax mais aussi tamit man maa ngi ci tous les plans maa ngi ci mystique bi maa ngi ci liggéey bi nga xamante ne mooy tax nga am ndam maa ngi ci liggéey muy entraînement liggéey matin soir
Bayama Ndiaye mi nga xam mo nek fofu suma xarit diko bégué diko wax né combat bi gis nañ bax niñ koy wajalé Espagne c'est la même chose Suède aussi nono donc Allemagne nono vraiment ma ngi len wax bës bobu nak inshallah ñom ñep ñu bayiko yu ñew ci signature contrat bi nga xamantene Balla Gaye ak Modou Lod nañ ko def ci berci bi inshallah ñom ñep ñu ñew tew def supporter rawtina nak France gi yep wa di len bégué Balla gisone nañu say combat da ngay joxe ay minutes wala ay secondes nga ñew japp daan doorum dem sa yoon ñi gis la sa combat bi nga genn yow ak Gri Bordeaux xawma stratégie la xawma lan la parce gaay ne nañ ya ko bëgge won nonu pour jox ko lu mu cons modlo ñaata minutes nga ko may ah mo ngi dépend ci mom rek xam nga non sa état de forme yow soko xolé ñaata minutes nga may modlo ndax te amna fi ngeen jaaroon xam nga bo te ciowli ciowlo lo gënon bari wa bo gisé mo wax lolu yalla moy dogal may wax nan ki minute la koy may yalla diko dogal te yalla ba légui lu may mo ngi fi mais comme ñom dañ ne man modou mo upp doole modou mo gëna paré dama koy baye ak lamu ci rek lu mu paré pour ñu def ko rek bu sobe yalla paré na pour def ko ak mom bu bëggé ñu xex bu bëggé ñu bëré moy dépend ci mom rek fan yi passé Balla gis nañu ben promoteur muy prince PAB avens né Balla Gaye dafa laqatu ci ginnaw sa thiès rakam motax mu daw boy ñaw mais ñing koy jox modou lo day paré ci modou lo ma ñew jox ko boy ñaw wa prince ban problème nga mak prince boko tuddu sax damay yakar naane day am lu ko neex lima koy wax lu gatt la mu dem fay boru mbeur yi mu amel khalis mom na dem fayu fay bok mbeur yi mu amel khalis mo gën muy taxaw di wax man awma ak mom ben wax du deug awma ak mom len xarma yalla du ma ak mom sax na dem fayu mbeur yi nga xamantene dañ amel khalis mo gën muy wër di wax ni rek toujours comme nous l'avons dit, c'était Def Buzz avec Balla Gaye 2 sur Sénégal Live. Si vous me posez la question de Balla, parce que dans ma Japonie, en tant que breaker, est-ce que le rôle promoteur est le rôle de la taille qui est le rôle en tant que breaker, c'est ce que je me pose la question. Oui, moi, la question que je me pose, c'est très normal. Il y a pas de monde qui est le rôle. Nous avons besoin de filmer, mon prince. Nous avons besoin de filmer, filmer, moi avec mon téléphone. Muy wax dina def li mo war man dem police def li mo wara def yeb ba prince tegat fi tankam wala mu togat fi loxom li mo yeb na wara no video yi mo ngi ni mo yor sama portable kon amul len wu ci wax ma ngi koy wax len dal neena domou casamance du nafiq domou lakkat du wax lo xamanté waru ko wax domou lakkat du dugg ci yoonum lu mu nekul mo ngi wax nak mo ngi def lu ko neex mais duma wax ben heure jot bise ngi ci besi 11 jours kon ñoko deggando lool la Balla tontu ci loolu je crois que quand on est dans une activité bu melni lamb lamb c'est pour réunir c'est pas pour disperser donc nañ ci baye xel toujours diko soralé Balla dañuy dugg suñu deuxième plan ou émission lan moy sa relation ak Ama Sène hormis lamb dara amu len ben relation non Balla ya yoron titre roi des arènes nga ñafé ko xex ko jël ko en tant que le plus jeune lutteur yalla dogal ko mu reciat la tay delwal na ci loxo Ama Sène ci say cadre degg na la nga ne da nga bëgg jël jiwat roi des arènes té Ama Sène néna dotul bërek yow en tant que lutteur lay wax ci lool non duma ci wax dara kon est ce que di nga mën jël titre bi titre mënul roi des arènes titre mënul dëkk fenn rek titre mënul ta dëkk fenn tay mbeur la man mbeur la je le respecte beaucoup man nawlo moko ci lamb bo gisé mo la nawlo moko ci lamb je pense ci lamb la ko fekk ñew yalla dogal ma def limay def buguma sax ñu ci débat wala ñu ci wax parce que duma ci dugg mais xam nga lamb la tay acteuru lamb nga tay gis nañu tay CNG nenañu reconnaître ñu Ama Sène roi des arènes la yow en tant que breakat tay am nga parti bo ci wara jouer tay yow lolu lan mo ci sa xalat non man sama xalaat mënuma ci dal parce que CNG mo ngang lamb waaw donc mom bu waxé lo amna fuñ ko tek même man mi sa bo nekk roi des arènes wax nañ mo bobu non mais je pense que nekul mom rek lañ ko wax man mi wax nañ mako mais duma ci tontu parce que aussi tamit ñom li tax ñu né reconnaître ñu kenn roi des arènes ñom ñoko wara wax wa CNG nga wara dem laaj len lutax ñuy wax lolu ben
ñaaral bu fekké dañu bëgg ci roi des arènes bu leer ñu woo mbëri nga xamante ne ñooy teneur yi ñoo gëm seen bopp ñoo wóor seen bopp ñu boole leen ci benn takkusaan wala ci ay mois ci ay takkusaan ñu génnee ci roi des arènes ñu xam roi des arènes lii la roi des arènes boo xam ne la nga ko jël du la apporté dara dafa métti titre bee fi nekk nii rek wax roi des arènes donc voilà. Mais est ce que du yokk sa cachet suñ la nee roi des arènes nga cachet bi nga doon am est ce que du ko yokk? Non xam nga kase man nit mën na nekk roi des arènes yow doo nekk roi des arènes nga gën a jar roi des arènes. Ah ouais. Waa man maa gën a jar roi des arènes. Yaa gën a jar tey ëmb sel? Non man waxo déggoo ma de. Non mooy roi des arènes moo tax ma tudd ko. Waa d' accord. Man mii laa wax. Waaw. Amul benn mbër bu ma gën a jar ci làmb kon bokk ma koy tënkee noonu. Kon ñoo ko dégg ndoo amul mbër bu ko gën a jar ci làmb. Bala Gaye damay ñëw reculer en arrière. Tey su ma dellu soitee sa combat ak Tyson Junior ak tey fii nga egsi nii defal ma benn résumé bu ndaw jour bi ngay bëreeg Tyson Junior. Jour bu may bëre son premier combat 2005. Ma seen ma doon bëreeg grand combat moom ak Soley Top. Waaw 2005. Non sa combat ak Tyson Junior. Loolu 2007 la. Non 2009. Ah 2009 la non 2009 la. Si nga njëkk taxaw mën la diw mën la am nga doole. Mën nga bëree ndaw nga mais di nga nekk roi des arènes mais bàyyoo ci xel Bekay Mbaye mi ngi fi déwén. Non 2008 la. 2008 2009. 2008 la 2008. Voilà. Ah boobu ñëw na. Tey foofu noonu jour combat boobu. Dama xool Bala Gaye foofu ak Bala Gaye tey. Tey yow soo ma defoon résumé tuuti rek ci sa carrière boobu jaar-jaar bi résumé bu ndaw ci gàllankoor. Ci lu neex. Waaw ba ma ci doog a ñëw nag vraiment neexoon na ba nii may waxee yow tamit yàlla dogal na neex na. Musuma ci am gàllankoor te gàllankoor bu ma ci am rek sante naa ko yàlla suñu borom. 2005 laa dugg ci làmb nekk roi des arènes 2012 loolu histoire Sénégal wala histoire làmb doo gis ko ko def amagul. Donc vraiment ma gëmoon ko nag ba léegi tey laa ko gën a gëm parce que tey jamono jooju amoon ba nga may gis amoon fu ma nekk ma moomal ko sama bopp waaye yàlla dogal na da nga ma fekk fi nga man maa ko moom. Loolu doy na sant yàlla liggéey moo koy maye. Jom moo koy maye fulla moo koy maye fayda moo koy maye sérié moo koy maye ci tànk yooyu laa nekkoon ba nii yàlla jox ma li may jox te ci laay gën a nekkaat ba yàlla jox ma li nga xamante ne moom laa bëgg. Bala Gaye stade ngeen doon bëree parfois stade Mba Diop am problème parfois ñu yóbbu leen amitié moom problème ngeen xeex ba tey ñu tegal leen arène nationale tey yow arène nationale boobu lan moo ciy saxalaat? Arène nationale waa ñu ngi ciy sant monsieur le président de la république Macky Sall ndax tey yàlla dogal na tey ci loxam la jaar ba mu ñu defal ñu stade bi ah mu nekk loo xam ne mbëri yëg moom loolu doy na fierté parce que tey cosaan suñu cosaan moom la ñu ibbile stade bu rëy ra dëkk boo mën a dem ci àdduna am na seen culture culture bi nag donc ñoom dañ ciy bégee dëkk bi yëpp dañ ciy kontaan kon yàlla dogal na nag lu ñu gën a bëgg mu nekk suñu cosaan muy lu ñu bëgg fonk ko président ñëw defal ñu stade boobu ñoo ngi koy sant bu baax ci loolu di ko gërëm. Tey Bala Gaye doomu banlieue nga bi la yàlla mayee teranga may la lépp wanoo banlieue bi ginnaaw foofu nga des tey ñu tabaxal leen lu toll ni loolu ci arène ay milliards dem ci mais tey dëkkandoo yu nekk foofu bi taw bi ñëwee ñu am loraange tey yow ban perspective nga am ci loolu en tant que doomu banlieue? Waa loolu ñu jël ay milliards def ko ci benn infrastructure pour mbër yi ba pare lor ci ay doomu aadama. Waa bul ne pour mbër yi boo gisee ma la bul ne pour mbër yi pour askanu Sénégal lañ ko liggéeyal. Waa mais c' est pour la lutte. Waa d' accord parce que tey Sénégal yi ñoo ci jëriñ tu vois boo gisee ma la ñoo ci jëriñ mais mbër yi la yàlla dogal ñu defalee ko noonu loolu man maa ngi koy doog a yëg donc di ñaan yàlla tey ma président bi li nga xamante ne ndox bi dafay taal ñu defal ay canalisation yoo xamante ne vraiment. Ndox bi bu ñëwee day dem du leen sonal dëkkandoo tamit àqala parce que ñoom tamit vraiment ah bu ndox bi tiisee seen kaw metti na di ñaan yàlla yàlla saafara leen ko monsieur président ñu defalaat canal yi donc ndox bi di dem normal. Toujours pour vous rappeler que c' était dans Def Buzz avec Bala Gaye 2. Bala Gaye 2 dañ la xamoon ci nga initié benn caravane de la paix. Bi nga ko dalee def nag jàmm ñëwoon na Casamance. En tant que doomu Casamance mais ñu gis ñaari at yi nga xaw a teggi sa tànk. Ñu gisaat ay ñaawteef di am Casamance. Lu tax Bala Gaye teggi tànkam ci caravane de la paix te gisoon nañ ci ay jéego gisoon nañ ci ay résultats? Waaw xam nga dañoo tolloon ci moment boo xamante ne dañu mooy li nga wax ñu bëri ñaari combat yàlla dogal ñu am ci ay rëx-rëx donc mais man musumaa jug Casamance parce que dinaa dem defaru ndax sumay mbokk ñoo fa nekk ak sumay am di jàmm
mais ñaan nañ yalla inshallah bobu nekkon ci yité yu bari mais amna caravane yo xamantene jël won na ñi nga xamantene moy way fippi ak ñi nga xamantene moy suma mbokk fi lañ ko défé guedjaway donc vraiment ak wa kekendo ñom ñep di ci gërëm gudjabi ak pap jété suma ton ci nek fof donc fi lañ ko défé won mais gëj nañ ko def Casamance bu soobé yalla nak joxna len rendez-vous bu neex yalla suñu borom après combat bi rek inshallah dinañ ñëw defaat li nga xamantene moy la paix en Casamance parce que ñun tamit ay doomu laq kat lañu parce que ñun Casamance dañuy titéro moy suñu sac moy suñu lepp lu ñam Casamance moñu ko gënal vraiment balla gay fani passé gis nañu ben sëriñ bu genn commencé di la attaquer né dang ko yoral xaaliss lolu lo ci tontu ah man de yalla dogal na deug yalla musuguma amel kenn xaaliss fayimu day walum liggey yi nga xamantene moy sëriñ tay comme ni ngi ko waxé lamb ak mystique ño ant yeen ak sëriñ yi da ngeen di liggey est-ce que tay yon la message la soxla rek est-ce que tay yon la nga sekk ak sa nawle ci dara nga jekki jekki après jël micro est-ce que rôle sëriñ la tay jël micro taxaw ci télé wala ci site internet dina diw dox ma yoral xaliss message en tant que parce que dañ lay déggu dañ lay suivre partout wa ci lamb ngay yëngu té da ngay yëngu dafa am mystique wa dayna war parce que sax nga wax ko surtout ku la amul xaliss rawti je veux sans papa dafa xawon tot mais dafa dem fexi ba lijeenti lolu waxul na sax ma xamé xal def na suma papa mo xamé xal non yow la ñëkkon wax après mu ñëw rekilaat na sa papa wa donc motax sama papa dem def fexi ba gis waji nak nako yow kay fa la la mel xaliss yalla dogal na mom xam na man amel mako xaliss man wona ko nako yow ba sama papa dama xam na deedit kon vraiment nañu bayyi yoyu té lolu amul sens nit ki dinañu bëgg bëss ba lor sen bop fek nga yor njabot nit taxaw nga yor soxna yor say dom nga ñew di wax lo xam roko wax ëlëk say dom ma grouss dara jaruko balla gay tay suñu newon yan rapport nga am ak le monde de la lutte wa le monde de la lutte parce que da ngeen nek ben milieu bu complexe c'est trop mystique da ngeen di moytonté mais man personnellement lima sélu ci je me dis que balla gay est le lutteur le plus free lu question da nga fi tok motax makoy wax parce que musuma la gis nga moytu motax ma bëgg xam ban rapport nga am ak mbëri yeneen wa ragal ragal yep yalla la te ngeum ngeum munta wessu tay mu nit manam numu la ko munay mo nga yow ki nek doom adama nga nek doom adama yalla moy may te yalla moy jël lu ko neex mu def ko ci doom adama moytu gu beuri yep yalla deug la parce tamit da ngay def muy def yalla fi nekkal ñep yalla ar ñep te wul yow li nga wara moytu ya ko xam moy do doow nit ki man dal vraiment ñan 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 nga ci amal rapport ñan ñoo ci sa xarit deug kan ci ci lamb ci ah ci lamb ci mbeuri ci mbeuri ñan ñoo ci sa xarit mu leer na la tay yow suñu ne ki da nga ne ki sama xarit la wa yalla dogal na baboy suma xarit la baboy mag la Tyson yalla dogal na sama xarit la sama mag la xam ma lu tax nekul ne man Tyson moy sumay doon bëre ngeen nga dank wa Tyson moy sumay doon avant may beure ak mom sax wala may beure combat yi nga xamantene amna ko chaque jour ko jeufé dama nan deugante mom téléphone diko laaj conseil même sponsor bu musa ñu sa mom lay ñëkë wo wax ak mom nako ah mak man dé bëgg na li ak lég li mu neuma li ak li ak li donc parce que dama ko bëggoon sopp ko respecté ko on tax ma ngi dégg yeen mbeuri di wax fi lu fooy am nak ci lamb ginaaw yalla ak yoonte bi wala ñu respecté mbeur dañ ko santé Tyson ak ku mën ci doon loolu moom ku ko waxul rek ah yaa ngi wax lu la neex loolu laa ci am est ce que tey mën nañu xaar comme Tyson ni mu nekkee sa xarit après sa combat ak Modlo Modlo nekk sa xarit nga ngeen demalante comme ni ngay demalante ak Tyson bien sûr lamb na kaama xamal du ñay nono dëkk ñu fi nekk di xeex ak xulloo lu kenn xamul benn takkusaan moo ñu boole Modlo bokk nañu saal bu ñuy exploré wala ñu rombante saa ñu rombante dañuy nuyonte parce que lolu moy espoir hein da ngay gis ño xamanteni dañuy bokk club football rente bokk équipe nationale mais bokk ñu club ñu rente di xulo di jappante mais buñu démé ci équipe nationale bi ñoy nekk ci jamm donc lamb non la balla gay am nga xaliss ma ngi sant yalla balla gay dañ la gis tan yi ben vidéo buy circuler da yor alal ju bari ay lias
Balagay, do ñu expliquer xaliss bobu naka la quoi ak lan motax nga def lolu? Non, lolu fo rekuma ci gol duma ci tont. Non, non, mais ça dit sénégalais ñoo bëgg quoi xam. Té comme tay man amna occasion ñeu dajé ak yow ci def buzz, té lolu buzz la won. Ba gaay di gënné ni ko xawma lan Balagay day toplo Mac Floyd après ñu néwaat benen kin biz mi ngi top ndo Balagay. Xaliss bobu foko jëlé Balagay. Sénégal mo xam rek lolu lolu ay fo la rek. C'est-à-dire que nit ku nek rek man bu mo xamone sax non lay démé affaire yi démé non. Luma ko def mais fo mo ci digolone mais ñaawal ma ci kenn ñaawal ma ci amna journaliste yo xamne dañuy tok sax sen télé di wax lo xamne sax man damay tit sax dama yaakaane est-ce que ñooñu ay journaliste lañ duma tuddu sen tour mais ñooñu ci benn télé lañ nekk mais ñooñu war nañu dem jangat journaliste ah ouais kon dal ay fo mo la ci digolone ah du len tay Balagay dañuy waxtane mbirum société parce que nañu génn ci cadre lamb génn ci cadre lepp yalla dogal na tay porteur de voix nga fo waxé ni dañ lay déglu tay Balagay so nekkone président de la république du sénégal tay lan ngay ñëk songé limay ñëk soppi man fekkon may nekk tay yalla su dogalon Balagay moy président de la république du sénégal yalla mëna ko def lan ngay ñëk soppi ah lima ci yox moy défar dëkk bi loy defal ban plan ban côté ci plan bu meunt doon ci baykat yi ben parce que dañ ñu réew bay mo koy doxal jeunesse bi ñokoy doxal parce que ëlëk ñom ñoy yori réew mi di waxtaan ak jeunesse bi pour ñu fonk seen liggéey wala ñu fonk seen jang wala ñu fonk seen métier loolu mom dama ci taxaw loolu lumay gënal la parce que ñi ñu ngi ci agression bi ñi ñu ngi def lu bon té or que ci encadrement bi la wala niñ leen yoré wala niñ leen état bi nga xamantene war na leen ñu wara nekk ci ben affaire état bi dimbali leen nekkuñu ci donc man loolu mom vraiment Balagay tay so gennon ci cadre lamb est ce que da ngay def politique ah mën na nekk hein parce que yalla rek mo xam parce que tay ñaan na yalla dugg ci lo xamantene comme man dama dëkk Guédié Waye fonk Guédié Waye sopp ko bëgg ko donc ah lepp lu Guédié Waye bëgg rek man ma ngi ci hein Balagay est ce que yeug nga ni population bi ñi ngi joy né lañu dëkk bi dafa metti dafa am crise économie yow tay ban conseil ngay jox état du Sénégal pour résoudre crise bobu en tant que nit kessé sa xalaat parfois nga tok sa kër di waxtaan déggon na ay mag ñu né ay sengor doon bay bu guddi mu dugg ci réew mi xol li fa xew ak lu fa xewul bu ko défé mu mëna défar réew mi suñu mam Ablaye Wade rek na tamit non la doon def dugg ci réew mi bu guddi jotté mu yott nak xor réew mi li fa xew mu def ko limay jox tuuti rek benn conseil monsieur le président de la république mu def noonu di xool di dëkk bi soxla mu koy def mu ko defee incha allah yàlla suñu borom mën na ko dimbali ci lu bëri bëri parce que am na ambition bi kon na ko ñi ko sës jàppale ci liggéey bi nga xamante ne moom la bëgg ci sénégal beneen côté bi toujours day dugg ci politique gis nañu atum ren le président Macky Sall soppi constitution bi ne képp ku bëgg a nekk candidat de la à la république du sénégal pour succéder en 2019 dañuy def benn parrainage yaa ngi koy dégg déggoo parrainage non. Est ce que xam nga luy parrainage? Non. Maanaam nee nañu candidat bu nekk da ngay dem indi ji ay signature waaw lu toll ni ci 60,000 signature pour que nga mën a bokk. Est ce que tey yow partagé nga avis boobu wala nit ku jóg rek bëgg a nekk candidat war a nekk candidat ànd nga ci parrainage bi wala àndoo ci? Nit ñëw rek war a nekk candidat waaw te xamoo ko waaw jugee fan maanaam sénégalais nga nekk sénégalais rek soo nekkee sénégalais waaw président dañ ko war a xoolaat parce que tey nit ku nekk rek da nga koy xool sa bopp peut être na mën nga bëgg mën nga am ambition bi ku ko am rek yàlla na la yàlla moo ci lim moom mu am parce que ambition moom yàlla suñu borom moo xam bu baax ak bi nga xamante ne peut être méngawul waaye ku ko ci am rek muy lu baax ah yàlla na lu ko yàlla moo tali lan mooy sa rapport ak le président Macky Sall waa jàmm ak salaam moo ci nekk parce que bu may def la paix en Casamance moo ma ci soutenir moo ma ci jàppale moo ma ci jox aussi tamit mooy yi nga xamante ne vraiment bu ma demee lépp lu ma war dama koy def ci réew ma ci muy Casamance mu ci dëkk bi woote jàmm woote salaam waxtaan ak sumay mbokk waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal donc vraiment tànk yooyu moo ma ci taxaw. Tey Ball mën nañu xam lan mooy say projet suñu génnee ci cadre lamb Balla lan la réalisé pour Sénégal? Waaw balaa maa réalisé dara pour Sénégal damay réalisé sama bopp aussi ak suma njaboot. Réalisé nga ba pare? Roi des arènes kay jël nga ko fii. Non xam nga roi des arènes mooy li muy faral di wax rek xam nga lamb dafa am te après lamb dafa am te après lamb moo gën a métti que nga nekk ci lamb
bo nekké ci lamb di nga gis lu né dara dula jaaxal mais bu yalla dogalé nga bayiko ah ñu la ci sop wala ñu la ci té deug ñu néw lay doon té motax nak lépp lu way di def rek muy mbeur bu muñ ci doon réaliser sa bop réaliser sa njabot après nga dog réaliser li nga xamanténi askan bi mën nañ ci jëri ñew mais donta balla mi ngi tok mais mi ngi xalaat ni ko su baye lamb ci li la jëm ah bien sûr la ngay xalaat ah do nga wax wax ñu rek non xam nga lamb moy li nga wax rek sport da fa am ben âge bo xam so fa tolo muy football do tok ko defet mais fi nga koy préparer do tok ba paré tay balla suñ ko gisatul ci lamb ci lan lañ koy gis ban domaine mais ñepp xam nañu am na ay tol voilà am na ay tol manam ci domaine agriculture wa lolu lañ bëggon xam donc balla ñi ngi ci suñu fin wu émission mais dafa am ben rubrique bo xamanteni jeu la jeu bi nak manam question de choix la dañ lay wax ñaari mbir mais yow tu obligé da ngay tan kenn voilà tay suma né balla polygame la wala monogamie li lolu manam nitu ben jabar wala day dépasser ben am yalla mo xamna non non ban nga ci choisir du papa yow polygame nga and nga polygame wala and nga monogamie and nak ñaari Non, Mais pourquoi alors? Non, ben question de choix. Comment tu gagnes un air? Voilà. La Missamba, n'y a pas de Missamba, la Malikana, n'y a pas de Missamba. T'as eu souvent le pape Diouf Wali Sek? Oh. Vous êtes deux, hein? Non, Ken. Comme tu gagnes un air par ça, arrête. Ah, mon comédien. Non, mais c'est la question qui gagne de l'autre. Ken, arrête, gagne un Ken. Choix, arrête. Choix, mon moi j'ai tant de Ken, vraiment. Hein? Mon moi j'ai tant de Ken. L'année, ça rapporte avec pape Diouf. Jam ak salam man je préfère man bamay laj kum mën ci don ci way keur santer dego man la jeu la wa jeu bi carte la yo la PlayStation yusu ndur moy mo santer wa d'accord na am leg dama ne lan moy sa relation ak pap diouf jam ak salam lan moy sa relation ak wali sek jam ak salam tay suma la newon ablaye wad macky sall ñom ñaan ñep wala nak suñu jeu suñu règle de jeu bi nak doko teggi suñu règle de jeu doko teggi wa ci manam ci li may laj ni mais dama xamul question bi kon ni ku la gënal nga bëgg wala kam moy sa président non kenn xam nga tay mën nañu né ñaari nit nga def sa choix ci kenn voilà comme tay ni nga choisiré Barça non non la choix la parce que ñoo ñëpp mën nga am ak jamm ñom ñëpp mën nga am ak jamm ñom ñëpp mais nga def ci ben choix rek ñom ñaan ñëpp voilà tay suma né boy ñaan Ama Baldé Ama Baldé xam nga fofu def nga choix voilà comme non parce que suma rakla suma frère comme non question bi comme non la voilà leg tay suma la newon entre ki num tuddu Mbaye Gueye Tigre de face ak Manga 2 Manga 2 merci beaucoup balla loy tagoto di gërem France Balla Gueye yépp di gërem suma am di jammi rawtina suma mbokk yi wa Casamance bal tentu le mbacere na combattre avec Modulo Casamance be ma koy na boy Modulo di gërëm suma fan ci nekk Tamba Louga Moustapha Diop ministre maa ngi koy sant gërëm Andaw Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi sant gërëm Aziz suma mag suma frère Baye Massata Bara Gueye Aline Sall ñëpp maa ngi leen sant li ngeen root ñoo ci tam suma mbokku séeréer yi nga xamante ne ñu bëri dañ may jaxaseeg ak suma mbokku séeréer yi parce que tey ñu bëri sax dañuy dem naan Balla Gueye 2 moo wax lii séeréer yi Balla Gueye 2 moo wax séeréer man amuma xaar ma yàlla kenn yëkk ni bëree naa moom yàlla dogal mu jeex mu nekk suma mag nekk suma kilifa te laa gën a respecté te laa gën a ndaw képp kuy séeréer nag bëgg naa nga ñaanal ma wala li ñi di wax waxuma ko waxloo ma ci kenn dara am bëgg ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax parce que day bëri ñoo xamante ni dem ci loolu bëri na fi da ngay bëri mbër sax mu wax la loolu wala nangam kon vraiment képp kuy séeréer maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di ziar ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jaam yàgg di ñaan yàlla aussi yàlla nañu yàlla may ndem ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam merci beaucoup c'était Balla Gueye 2 sur Sénégal Live dans Def Buzz comme je vous l'ai dit et je vous l'ai promis à la prochaine avec un autre numéro sur Sénégal Live à bientôt man Balla Gueye numéro 2 maa ngi déglu Sénégal Live
faut rêver, ça cause que quand on te le bat, il y en a fini.